mbokku internet Iba Kane TV première partie bi ñu waxtaan ak président Cheikh Tidiane Ndiaye mu wax ñu jeunesse am wax ñu jaar-jaaram donc tey ñuy ñëwaat si deuxième partie bi nga xam ne dañ koy si làmb la ñuy dugg nag président yow nee nga bi ngay nekk xale bëre moom boo bëre woo lu bëri daal football bi nga gënoon def lan moo la dugal si nga nekk dugg si làmb. Bon, li ma ci dugal nag mën naa wax ne que Mbaye Gueye la c'est lui qui m'a fait aimer carrément la lutte bu demee ba nekk bu ñëw Dakar. Mbaye Gueye moom gën a dugal ci làmb. waaw moom vraiment kooku moom daal sama mbër la woon carrément. Et puis temps yooyu aussi l'écurie de Fass. ñu wax sax ne que du écurie mais université la woon. se rend compte que écurie boo xam ne que y avait un Mbaye Gueye. Il y avait Mame Gorgui Ndiaye. waaw Mor Nguer. Toubabou Dior. Birahim Ndiaye. man si moom Mbiita Ndiaye. Mbiita waaw. bon nga ci ñu ndaw ñi nga dem ñu naan Sadio Camara. ndeysaan amoon na yeneen gos yoo xam ne ay techniciens lañ ko ñëw ay Georges Marcel. waaw alors écurie Fass moom vraiment boobu moom. macha allah macha allah macha allah. alors boobu moom. moom dugg loolu làmb macha allah ba. mu boole sama yeneen copains daan yenn doon di nekk sama kër. waaw ñu mujj ñu faral Fass ba. dëgg la. te sax naa defar benn révélation. waaw amoon na benn assemblée générale boo amoon Douta Seck. waaw. alors mu ñëw représenter le CNG. alors ñu war a fal beneen président bu écurie bu Fass. waaw Mbaye def ma woo en douce. maanaam moom ak yàlla kese. waaw ñu def ma mu présenté wu pour nekk le président de l'écurie. ngeen yow nga nekk président écurie Fass. waaw ma ne ko lan Mbaye loolu dina xaw a jafe. maa ngi ci gën di la sax parce que déjà. li nga ci am yéene bi nga ci am ba li ma proposé nii. waaw daal waaye li mën nekk mooy. mën na nekk juge et partie à la fois. je suis le premier vice-président du CNG Sénégal de frappe. bëgg a nekk président Fass. kooku moom dafay xaw gauche day xaw a doy waar. dëgg la waaye maa ngi ci gëm di sax moom ak yàlla. kese ko ndeysaan daal di bàyyi waay kon yow daal da nga bëggoon Fass. waaw Fass sama xol la nekkoon moom. dëgg yàlla dëgg la. sama xol la nekkoon. mun na moo tax amee ndeysaan benn vieux Cheikh Diop moo doon manager bu Manga. waaw. ñun jënd mu ngi toog waxtaan ma yow baax nga trop waaye da nga faral Fass moom ëpp. ndeysaan ndeysaan. faral Fass moom ëpp. maa ngi def bu ñu tasewoon. le président jox ma sa boy bi. ma ne ko yàlla tere sa boy mooy Moustapha Gueye. jox ma sa boy ma ne ko yàlla tere. yow daal mosoo bëgg Manga Tafa Gueye. non jamais bëgguma ko te boobu dafa fekk Manga dellu si waatoon. waaw xam nga temps yooyu Tafa dafa dugg ci biir séeréer yi xaw daan ñoom Alioune Diouf. Alioune Diouf Mame Ndiambane Ibou Ndafa. Robert ñoom ñëpp ci woon. alors. mu naqari maa nga dellu si nag. waaw. mu dellu see. idéem yëpp waroon bëri Moustapha Gueye. fu ma gis président jox ma sa boy jox ma sa boy man kooku yàlla tere. lu tax nga ragaloon mu jox ko Manga. parce que dafa naroon dépasser cadre lamb. dafa naroon dépasser cadre lamb parce que nit ki boo ko xiifee ba mu ëpp. parce que bu ñu testé woon déjà. équipe séeréer rek. Fass dana nekk leneen. tu vois combat boobu nag mosuma ko ñaan yàlla la. c'était même combat la woon diggante Moustapha Gueye son premier combat ak Tyson. ak Tyson waaw. parce que temps yii dañu demoon ba déplacé combat bi. naan Cap Vert contre Sine Saloum. waaw. alors keroog je me rappelle bien même le grand serigne de Dakar. waaw dafa monté au créneau maanaam moom ñu dem à la télévision. waaw pour muy apaiser nit ñi di wax sax rapport yu Tyson am ak la communauté lébu. pour te dire. pour ñu bañ a waxati naan ay diggante kii la. Cap Vert ak Sine Saloum. ak Sine Saloum. même j'avais des parents yu doon naa moom boo dem ci làmb jooju. boo demee référé même chose. parce que. déjà xam nañ ñu bëri xam nañ que Kaolack laa jógee. waaw il faut damay faral Tyson. waaw alors ñi nekk fii itam xam ne waa Fass laay itam. damay faral tuuti. dëgg la alors mu nekk benn. dëgg la dëgg la. waaye yàlla def ci sutura ba daan jàmm ci jeex ci jàmm. c'est vrai mais lan moo la dugal CNG. ak nan nga fa duggee. voilà li ma dugal CNG. mais avant CNG xëy na xamoo ko woon mais j'ai été le trésorier de la Ligue de Dakar ou la fédération de lutte. En 86. 86. En 90, j'étais le président du CRPLA. Voilà, le comité régional de lutte amateur. Moom moo doon kuréel bi yore woon bëre simple ak lutte olympique. waaw. alors sur le plan régional Dakar. alors sur le plan national Cheikh Thiara moo ko yore woon. waaw le président du CNPLA le comité national. pour la lutte amateur. yaa ngi alors boobu loolu comme noonu nag cursus boobu laa continuer. waaw. ba en 94 Alioune Sarr daal di ñëw seet si ma.
ne ma que dañ ko recommandé ak man. pour mu nekk son premier vice-président chargé de la lutte avec frappe. On ne se connaissait même pas. mon Cheikh Thiaré moo ko boole man. mais moom tamit il a fait des investigations. mais ñi mu gis waxtaan ak ñëpp nee nañ ko daal mën naa liggéey ak moom. waaw ma ne ko kon nag moom may man tamit danaa la tontu. ma tam j'ai fait la même chose. j'ai demandé à des gens qui le côtoient. ñu ne ma daal mën a liggéey kii parce que c'est quelqu'un de bien ku jullite la ba pare ku am rigueur la. ci liggéey bañ moom lay bañ kon daa ngeen mën a liggéey ensemble. voilà loolu moo dugal ci. loolu moo dugal ci nga def fa ñaata at. Je m'en fais 20 ans, de 1994 à 2017. Je crois. 2017 rencontre nga fa ay problème jànkoonte nga fa ay problème. ci biir CNG. waaw non jamais. jamais. par contre nag. li ma gën a génnee. waaw mais dañ toog benn fin de saison toujours bu saison yi jeex. waaw dañuy attaqué CNG. attaqué CNG di wax ñaaw tu vois. période boobu j'étais aux États-Unis. Alors tous mes enfants m'ont réuni pour me demander, mais papa, ils sont en train de vous raconter des histoires sur vous, de les traiter de tous les noms d'oiseaux. Il est vraiment temps de décrocher. Si maintenant le CNG vous paye, vous l'avez fait, nga wax ñu ko ñun dañuy dajale. li salaire bi la CNG di jox di la ko fay léegi. dëgg la man de nag CNG musuma jox 1 centime au contraire lu ma am ci fa la yem. mosoo am sant mosoo am dara biir CNG. musul am ci àddina même. bu ma àndoon équipe nationale de lutte olympique ñu dem à l'extérieur. sama perdiem dama ko daan jël dal la ko jox ko. les filles là ñu jógee ay les Casamance dañuy ñëw leen la. waaw ñoom lu ñu am. la famille là-bas dañuy xaar yaakaar ko pour mën koo jot. yaa ngi gis nañu sama bureau. sama foofu sama nekk. mais kat li ma am yëpp sama perdiem yëpp daal leen ko jox séddale leen ko am gis ñoom ñu ngi dem. mais sinon mosuma lekk. mosoo lekk dara xaalis CNG. musul am. 17 ans yi nga fa def 20 ans. 20 ans musul am. musul ma jox essence. dara musul am. musul am xaalis dagg-dagg xaalis bu ñu doon dagg mbëri na fan la doon def. waaw loolu xam nga nag nit boo nekkee ak ñoom. waaw ba jóge fa. waaw doo ne lii lañ doon defal lii la. bu ne ñoom bu ne kanam wala cee wax. waaw man maa fay génn ñëw naan la CNG lii la doon defal la. parce que mi ngi mel ne tey jii. am na yu bëri yoo xam daan am CNG xëy na wu daaw bu ci d'accord. waaw mais Alioune Sarr mos ta wax ni que CNG que c'est une famille. gis nga bu amaan benn décision bu ñu jël d'accord ma ci. comme j'étais le chargé de la lutte avec frappe. le premier vice-président. ci ëllëg sa. journaliste yi ci man la ñuy ñëw. ñëw dëgg la. damay argument di ko défendre comme si man maa jël décision bu proposé ko. pour se dire est-ce que kon bon loolu mooy. solidarité de groupe. dëgg la alors boobu nag laay bëgg a maintenir ba léegi. ba lépp loo xam ne amoon na fa suñu biir. waaw du ma fa génn nag lii ma fa am. bi ñuy aj Tyson. bi ñuy aj Tyson tu étais d'accord. Tyson bu muy sàq ñu aj. waaw xam nga tey jii. boo demee conseil constitutionnel je crois qu'ils sont 7. 7 waaw les 7 sages. les 7 sages. ce qui est sûr mooy décision bu ñuy jël dana am 2 wala 3 yoo xam ne d'accord nañu ci. waaw mais kenn du ci génn ne d'accord woon ci lii. kon boobu tey jii naan la d'accord naa wala d'accord mu ci Tyson. voilà mais loolu ana créé woon na tollé bu mag. xëy na ci suñu biir mais ci biti ñu wax parce que bon. en temps yooyu Tyson nag il était adulé. waaw te. dama génn ba pare sax. dama ko jeter des fleurs d'abord. waaw mais c'est quelqu'un boo xam ne mosul am problème ak le CNG. dëgg la boo ko joxee convocation 6 heures. 6 heures mooy gis ñu taxaw. dëgg la boo ne ko 7 heures ngay sëgg. 7 heures mooy gis bu ci arène bi ci biir géew bi. ci la doon defee nii pour ne heure bi jot na. dëgg la kenn mosu ko dagg. kenn mosul ëppale accompagnant. tu vois mosul am benn problème ba. seytaane am ci loolu mu amoon ci digganteem ak Bombardier ba mu sànq. ba mu sànq sanction yi war a ñëw teg aj bi ñu koy baal nag bi ñuy aji suspension bi fa la fekk. waaw bi ñu koy aji fa la fekk oui. lan moo taxoon ngeen aji ko. bon du wax pression hein. waaw mais lui il n'a jamais demandé. il n'a jamais été demandé wax dëgg yàlla. mais il y a eu de bonne volonté. ak ñeneen ñoo xam ne tout le temps. waaw dañu doon demandé pour ñu baal ko ñu baal ko moo indi loolu. mais dagoon ngeen ko est-ce que delloo woon ngeen ko xaalisam bi ngeen ko daggoon. wala tu ne te souviens plus. xam nga une contravention boo amee wala dara bañ ko am ay pénalités yi. bu amee kooku c'est fini bu la tudd kenn mënu ci dellu si waat. kenn mënu ci dellu si waat. tey jii boo amoon problème benn policier fekk yow. verbalisé na la ba nga fay ba pare. buñ lay baal ngay génn foofu dem kenn du yëkkati di la ko dellu. comme duggoon na ci keesu buur ba pare. parce que itam buur lañ fa nekkaloon. di ci développé yeneen. ci xaalis yooyu. tu vois. di ci dimbali ay bëri simple. di ci organiser ay regroupement yooyu yëpp. waaw ca foofu. doon jëlaat xaalis bi nag koy delloowaat. Tyson lu mu apporter làmb yow nekkoon nga fekkee nga débéem
lépp fa la fekk ba muy bàyyi. Tyson a fait aimer la lutte aux jeunes. Il a révolutionné la lutte. Premier combat bu doon bëree ak. Daouda Diop. Daouda Diop je pense. non bu Demba Diop. Demba Diop waaw. contre kii waa Mohamed Ali. waaw Mohamed Ali waaw. car je me rappelle waa RTS dañu ma jëloon comme consultant. li may laaj li ma xam ci xale bi doog a ñëw. ak lii ñu ma ne kii c'est un phénomène Fra bu njëkk a waxee ne kii c'est un phénomène parce que lii. ay mbiru yàlla la. dëgg la temps yooyu supporter am ci découverte. waaw dañ doon dox di demal di ñëw di fecc di way di demal di ñëw def nañu ay chorégraphie yoo xam ne vraiment c'était très beau à voir. voilà te si comment Moustapha Guèye. j'ai même eu des pressions yu jóge Kaolack en haut lieu. parce que boobu Ablaye Diack était là-bas. comme maire. am ñu ko dégg woo mu ne ma Ablaye Diack nee na sa xaritu papa la. dafa bëgg a jàppale bu baax Tyson. comme téléphone la maa ngi ñëw mu ne amul benn problème. lépp lu ci war nañ ko téléphone man mu bëri ma jàpp tànk Moustapha Guèye ma def dara. waaw fa waxee noonu pour te dire que. fi leen combat boobu àggoon. dimension bi. moo tax si bu ñu daanee. accueil bi ñu ko defal ak Kaolack kenn mosu ko defal sax un chef d'état fële ak Kaolack. ñu daanee Moustapha. en 97. voilà le maire de Kaolack de l'époque de Ablaye Diack. d'accord ku mel ni Tyson mu ngi am si làmb léegi. xëy na kii moo ko fi xaw a nuru léegi tuuti. ci sax dem nu mu war a demee. waaw mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2. mais sinon le phénomène Tyson. yooyu c'est cyclique. pour mu amaat il faut nga xarat peut-être dans 10 ans encore. pour mu gis phénomène mu Tyson. revenons toujours au CNG ces réunions yi da doon ce sont des réunions houleuses da doon nekk wala. des fois c'est des réunions houleuses parce que. boo d'accord ci daal da koy défendre bec et ongle. comme tànk jël. bu dee ba xam ne dara rek on va passer au vote. fu mu dégager rek fa la ñuy adopté ne voilà. parfois yow Alioune Sarr di ngeen doon bokk du waaw loon bokk gis-gis. lu bëri du ñu daaw bokk gis-gis. lu bëree bëri. waaye bu ñu paree ba ma génn ci biti. waaw mais maa proposé woon li nga xam ni d'accord wu ci woon. mais boo leen bokkul gis-gis kan mooy mujjee am dëgg chaque fois. non dëgg bi mooy dañuy passer au vote moom il n'était pas un dictateur mais que kon léegi lii la ñuy def par force. mais ñëpp nee nañ dictateur la woon ñu bëri dañu ne dictateur la woon. dictateur peut-être vis-à-vis ñeneen ñi foog ne mu lan mooy dictateur. mais man fu ma nekk man. lu ma war a xañ sama liberté man maa génn ci. parce que foo demoon dictateur ne mooy lii la mooy amal lii. par force daal di ko kii dicté. boobaa man mën na mais yow yéen ñaar boo leen am divergence ma ne kat mooy ëpp lu muy am yaa si doon génn toujours avec les faveurs wala moom. non ça dépend xam nga bu ñu demee ba dem au vote. waaw tendance bi ñoo xam ni que pour xam nga. Alioune pratiquement ñu ci bëri ñoom ñoo mën a indi. waaw alors tu vois bu yooyu amee ba ñu war a voté. waaw alors am na ñoo xam peut-être dañu am kersa. waaw pour bañ a dem de son côté. kon moom mooy toujours am le dernier mot. on peut pas dire le dernier mot parce que bon dañuy voté. waaw dañuy voté mais mooy gagné vote bi. waaw am na yu bëri yoo xam mooy gagné. yow mosoo ko gagné vote de. mos nga ko gagné vote. non xam nga nekk une confrontation directe. waaw mais ay idées. ay idée la. waaw par exemple ñooy tey dañuy suspendre. Tyson waaw. voilà. nga ne je suis pas d'accord. wala ñeneen ay jusqu'au bout daan nañ ko suspendre dañ ko dàq dañ ko radier. waaw ñoo xam ne dafa doon génn. il faut le radier à vie. mais il faut ñu dàq pendant 10 ans. il faut lii ci la bi. waaw ñoo xam ne c'est des gens jusqu'au boutiste. voilà te noonu c'est pas comme ça. bu ñuy aj Tyson yéen a bokkoon point de vue. non xam nga yaa may wax loo fi mu nekk nii wax naa ne soo dugg ko. dëgg la. mais am nañu ci d'accord am nañu ci d'accord. dëgg la voilà. mos nañ fa radier mbër à vie au niveau du CNG. radier à vie non. amul. non radier à vie non. radier à vie c'est un qui fekk wu ko. léegi nan ngeen amee xelu mbër ngeen koy dagg xaalis pourquoi xalaatu leen leneen ngeen xalaat mbër bu futee dañu war a dagg xaalisam. parce que loolu si lan la jógee nan la jógee. le lutteur est très sensible à sa bourse. sa poche te tout est parti de Moustapha Guèye. Moustapha Guèye. voilà benn comme ndax loolu ko moom ak Tyson sax. waaw. alors heure bi jotoon na. il y avait la dame. la première dame madame Elisabeth Diouf. ñu ne ko elle a des contraintes. mu ne moom yoon nekk ci dagg leen leen neex. leen neex voilà. temps yii ñu naan dagg 1000 francs. 1000 francs waaw. 1000 francs par minute de retard. alors kon bu tardé woon 1 heure sax 60 000. pour quelqu'un qui gagne des millions déjà.
bi ñu delloo en réunion mais il faut corser maintenant lii pour les dissuader. waaw parce que 1000 francs c'est rien du tout. c'est rien du tout. mbir boo ko mën na toog pendant 2 heures sax. taal nañu pendant 2 heures. waaw de 120 000 lay doon. te day génn ci saa si biti. te c'est un supporter ko ni ba kat mu yëkkati may ko. dëgg la kon mu doon benn impact. mais nag bu ñu ko multiplier par 10 mu nekk 10 000 par minute. waaw alors déjà bu demee pendant 1 heure dina ko sentir. dina ko sentir. voilà loolu moo indi. mais bëri woon na coow nag dagg xaalis mbëri. boo xam nga xaalis da ngaa bëgg coow ba ku ñu laal sa bourse dafay métti. lay métti. dana métti également sa ay supporters. waaw voilà. loolu parce que des fois day ñoom ñu may la 25 minutes nga indi 50 wala 100. xam nga c'est pas normal. ñu koy aligné rek ci biir lamb yi. yow mës nga am problème ak mbër yi mbër nii ñëw attaqué la frontalement. mës na am benn yoon. waaw. te. bu dinaa ci génn ba apaisé ko. ndeysaan Baboy la woon. Baboy mel na. alors bi son frère. bëree ak. Pape Cissé. Pape Cissé ak Rock Mbalax. Rock Mbalax waaw. bu ko daal mu génn il est dans tous ses états. dafa gën tase maanaam xam naa ne kii waa Fass la. waaw tu vois. man li ngeen def nangam. c'est-à-dire je l'ai calmé daal di continuer dem. première fois daal bu la mu sàmm. on fait un accrochage verbal ak mbër. il fallait le comprendre. koo bokkal ndey ak baay. waaw ñu indi ñu ci làmb di daan ko daan tu vois. mais seen def ci dara. seen def ci woon dara. def ci woon dara. d'accord lan moo doon tax ñu leen doon reconduire chaque année rek. ah waaw parce que la moo nekkoon secret bi qu'est-ce qu'il y a. secret bi mooy xam nga temps yooyu dëkk bi xëy na xaw na tàng tuuti. waaw. te làmb moo doon apaiser lu bëri. ñu gis que ne làmb amul problème te chaque bëri bu mag bu amaan. ñëpp dañuy toog rester tranquille kenn du génn ci biti. alors ministre bu ñëw dañ naan la xam naa bu laal làmb ji parce que mu ngi dox. waaw te boo bañee am problème parce que bu làmb ji yëngatoo nga nekk ministre des sports. waaw dafa mel ne sa secteur boo yëngatu. moo yëngatu dëgg la alors pour nga préserver loolu nag. mais nga bàyyi fa ñoo xam ne amuñ benn problème. amuñu te mu nekk ci sa secteur boobu moo indi loolu ministre bu ñëw daal di conduire. ñaata ministre des sports yoo nga ñoo la maintenir ba balaa nga fay jógee. ban premier ministre des sports nga njëkk fekkee d'abord. Paye. waaw. ensuite il y a eu Ousmane Paye. non Paye pas Ousmane Paye. ah oui. c'est Ousmane Paye wooyu man ministre des sports. voilà ma njëkk reconnu à ça. après je crois Iba Gueye. après il y a eu Joseph Ndong. bon ensuite. Youssou Ndiaye. docteur Bakardi wala. oui docteur Kane. docteur Ka waaw ak kii. le gars de Guédiawaye là. Malick Gakou. ensuite. mais Faustin moo leen gën a toogloo. bon Faustin voilà. Faustin dafa ñëw ne moom. daf koy def comme kii olympique yi quoi. waaw voilà tous les 4 ans donc on ne touche pas au CNG. voilà c'est vrai même aux fédérations yi aussi daal dafa loolu defoon. au CNG voilà. bon ensuite. maa ngi dem daal ci. bi Malick kii Mbagnick Ndiaye ñëwee. mooy Mbagnick Ndiaye ñëwee. dañ ko nommé rek ma daal démissionné. seen réunion yi mardi dégg naa après yéen festin la woon quoi après les réunions du CNG da ngeen doon def festin bu mag. c'est-à-dire. festin da ngeen doon def ay reer yu mag ainsi de suite. boo leen réunion yi ba pare. déedéet. festin yi ñu doon def. waaw maanaam ba nekkee ci biir yow sa anniversaire jot. comprendre nga. wala nga am un événement heureux ba lu mënti doon. waaw te waa CNG mënuñ ñëw. su fekkee organiser benn affaire après réunion pour ñu indi ko fa. tu dis à ta femme nga defal benn méchoui. tu demandes aux autres wala un traiteur indi yëpp tu vois. comme tey jii mu doon ngénte. ñëpp mënuñoo ñëw. boo ñëw def la même chose. président oui téléphone. excusez-moi. président si diggante ak Alioune Sarr. waaw. rataxoon na à 100%. ah oui. rataxoon na moo tax mu da ngeen doon demalante yéen ñaar. ah oui. moom doon demalante événement familial bu am. ma dem ca. tuddee nga ko doom. ah non non bi ñuy xamante ne boobu nag amatu. arrêté woon naa ne doom. dëgg la mais daal ay waay ngeen woon bu baax a baax. wax dëgg yàlla. ay rapport dem nañ ba nekk sax ci famille parce que dem naa ba. un de ses cousins. takk ma propre sœur. pour te dire. dëgg la xam ne ko lu ñaaw mu am suñu diggante. déedéet. voilà. li ma xew la kër moo sublee maa ngi Sénégal dana ma woo wax ma ko ma ñëw taxaw. bi ngay démissionné. waaw ban jour nga déposé sa démission ak nan nga ko déposé. bon ni ma démissionné mooy. xam naa ne
bu ma ko waxoon à l'avance dana ma woo ñaan ma njëkk te ko du ma mën a bañ. waaw. alors je l'ai mis devant le fait accompli. bi ñu nommé Mbagnick Ndiaye. waaw ma xam ne docteur du mën a bàyyi Mbagnick parce que presque ils ont grandi ensemble. nekk ay fii séeréer. ils ont ensemble. ñu nommé ko ministre. bu bàyyee ci saa si kër dina pourquoi. man moom mooy doog a nommé dafa war a ñëw pour jàpp ne muy warul mën a dem. tu vois waaw. bi ñu ko nommé rek. te xam ne kon du mën a parce que. ci année bi ko jiitu. bu ñu lay wax ne ci aux États-Unis woo docteur. waaw. ne ko ces gens-là sont en train de nous traiter de tous les noms d'oiseaux. il est temps qu'on décroche. waaw. mu ne ma non Cheikh bu ñu bàyyee ci saa si dafa mel ni dañoo daw. nañ bàyyi ba année prochaine. comme ça de manière collective on va rendre le tablier. waaw. ma ne ko ok. alors te déwén sa nag. waaw. ñu waree commencer pour le compte du CNG. mooy suñu nommé Mbagnick. ma ne ah là il faudrait rapidement ma démissionner. nga démissionner. alors mais démissionner dama dem jox ampliation. le ministère. pour ministre bi jot ci. waaw. bàyyi benn au niveau de Niamey. de direction administratif. yónnee benn suñu lamb. waaw. doog a dem ci moom dëkk. mu ne ma waaw mais. est-ce que les gens sont au courant mu ne ko si. parce que def naa ampliation fii mu ne ma waaw. loolu dafa mënutuma laa la ñaan benn service. tu vois. il était triste. ah oui il était même malheureux. malheureux. waaye tout à fait parce que s'y attendait pas te yaakaar bi nga génne am na ñu si condamné CNG. pour te dire ne boo fa jógee ba léegi. mosuma taxaw bureau CNG. mosuma taxaw buntu lamb. depuis 8 ans ngi nii. je suis tout ça de très loin. kon mosoo dugg arène nationale. bon loolu la xam xëy mu ñëwaatee jógee fii sama voyage moom lay voyage si daal xëy mu dem si waatee. danaa seeti Bira. Bira ne ko pour mu visiter loo l'arène nationale mosuma fa dem. parce que bi ñu koy inauguré je me rappelle j'étais au Japon. waaw il fallait que ma yeewu 3 heures du matin. waaw pour mën a suivre. pour mën a suivre inauguration voilà. que j'apprécie vraiment c'est un bijou. yow mosoo. waaye mosuma fa dugg. mosoo fa dugg mosoo lool ne photo président Alioune Sarr nekk président CNG. mosul am ci àddina. daanaka dafa la benn révélation. à un moment donné en haut lieu. waaw c'est ma convoqué. en haut lieu. voilà en haut lieu. mais on voudrait que nga remplacer Alioune Sarr ñu def le président du CNG. si tu es d'accord dès demain on va instruire le ministre. mu def l'arrêté. ma ne leen loolu dee bu ma ko gënal. bu ngeen fa doon teg dina fay 50 millions sax. par mois du ma ko def. parce que c'est lui qui m'a coopté en tant que premier vice-président. ñu waxante waxu góor. kooku mu wëlbati ko naan damay jël son poste. je ne le ferai jamais de la vie. j'ai refusé catégoriquement. et pourtant loolu. toog naa 6 mois après ma doog ko nettali Alioune Sarr. mais ba léegi mosuma ko wax en bureau. benn membre bureau bu la wax ne loolu am na. à part lui Alioune Sarr ma ko waxee en douce. en haut lieu lan lañ la répondre bi nga leen waxee loolu. en haut lieu. waaw ñoom bi nga leen répondre ñoom lan lañ la répondre. waaw mais nag xam nga duñ la mën a woo en haut lieu. waaw wax ay kilifa yu toll noonu. waaw génn naa li laa wax ak ñoom léegi lay wax wala. li ma xam daal mooy ñoo ne ñoom notre choix c'est porté sur toi pour remplacer Alioune Sarr. mais ñu bëri dañ doon wax ne yow CNG yow la woon parce que yow lañ doon gis ci cérémonie yi lamb ji. loolu moo ëppoon doole yeneen yëpp. waaw docteur n'avait pas le temps toujours pour nekk tu vois. loolu la xam nga un docteur mënul à tout moment nekk pour te dire contrainte ci amoon. damay dawal sama oto ba 11h quelque part wala midi. waaw di droite di jox ay interview. dañ may yee sama kër 6h30 du matin pour ma intervenir ci benn journal de 7h. surtout bu amee problème wala dara wala ay institutions yoo xam ne seen jël. alors bu lamb bu mag amee. à 10h j'étais au stade. je supervisais les installations jusqu'à 14h 15h. je retourne chez moi changé wu. 16h fekkaat ma ci biir lamb ji mu nekk ci biir géew bi. supervise affaire alors loolu donc bu lamb ji tasee. 21h 22h tu es chez toi. waaw daa def tout bu ñu enregistré tout ce qui s'était passé ci lamb bi. nga toog di visionner point par point pour lundi mu mën a am argument. mën a xam lan ñuy décision yi mu mën a jël ak mu mënti dem. tu vois ba 1h 2h du matin ma doog a mën a dem tëdd. tout ça si 0 franc. 0 franc. 0 franc mais doo amati une vie de famille. mais ku wax loolu nekk au devant de la scène gis wax habillement dañ doon gis Cheikh Tidiane Ndiaye habillé wu costume parfois mu tenue traditionnelle. loolu yëpp fan la doon jógee. ak sama bopp. sa bopp waaw. yàlla na ma suturaal ma am loo xam ne naa ko jëlee sama bopp.
te bu dee sol lu baax noonu dinañu yar ci loolu. waaw bon ensuite par déformation quand tu es à la banque. doo sol ay jeans kii Lacoste. tu vois. kon boo dooroo ma topp rek continuer. voilà ba léegi wax dëgg yàlla sol lu baax moom. kooku moom après griot yi di la topp Cheikh Tidiane gauche droite. loolu nan nga ko doon dundee griot yi jamono yi. waaw li ma ko daan dundee mooy damay mujj gi. boo seetloo sax mujj gi je ne m'habillais plus en tenue traditionnelle. parce que saa yu ma solee benn. waaw da ci am kenn ku ñëw rek ne la sa biir rafet na. waaw tu vois. danaa ko jël si mais da ngay fa day foon. nga ne ko ah oui d'accord amul problème. mais le lendemain matin il pointe chez toi. pointe chez toi. tu vois comme waxoon naa ko waaw. damay dem en bés bu daal di ko lem. la jox sama njaboot sax du ko yëg. lu ko yëg ndeysaan. mujj gi rek je me mets en costume. en costume waaw en costume daal ma ko ñaan moom mais yéen yi moom dañ ko doon. mais bëri na ay contraintes trop quoi. voyagé nga ak CNG fu bari di xanaa. waaw oui bëri voyagé naa ci bëri wax dëgg yàlla. ànd ak l'équipe nationale de lutte. kii olympique ak surtout championnat d'Afrique yu bëri wax dëgg yàlla. bi Yékini tas fédération Burkina da ngay àndoon nga si délégation. boobu y avait déjà léegi un président chargé de la lutte sans frappe c'était le docteur Raymond Diouf waaw. voilà mu ci moo doon pour bëri simple yooyu moo daan dem. moo doon dem. voilà. phénomène Yékini fekkee nga ko. ah oui fekkee naa ko Yékini kañ moom. c'est un champion boo xam ne moom tamit ñu ko amati. dafa mel ni comme phénomène Tyson. ni mu révolutionné làmb. waaw noonu un champion comme Yékini. tamit du amati. c'est ça depuis lors. c'est depuis lors le roi des arènes. dëgg la. voilà ay 2 ans lay doon. keneen ñu jëlaat ko. lu la marqué woon si époque Yékini. Yékini c'est un professionnel et puis il est très bien encadré. waaw. Yékini kenn daawoo ko gis ci yoo xam ne ni ñàkk fayda wala leneen tu vois. dëgg la. entraînement bëre ñëw làmb ñëw waaw wax dëgg yàlla. luy jeexal nag peut être xam na amoon na ci communication peut être xëy na xaw a dérapé. wala demee noonu ñoo xam ne dañ ko comprendre. waaw c'est bi wax naan gëmul daanu et cetera. mais loolu itam lu mu gëmoon la parce que yow bu yaakaar woon ne. ña fi nekkoon ñëpp ñu naan ngoño kenn mënu ko fee daan. comme du gëm nañ ñooñu war nañ ko mën a daan. te loolu sax c'est bien. loolu c'est bien daf lay gën a glorifier gën a asseoir sa position. waaye wax dëgg yàlla. un champion comme Yékini. le difficile pour ñu amaat ko. amaat ko ci arène bi mais Tafa Gueye c'était le sommet quand même. Tafa Gueye moom. xam nga mën nañu wax ne que Tyson moom moo détruire Tafa Gueye. voilà moo tënk Tafa. mais Tafa itam a fait aimer la lutte à beaucoup de jeunes. saa yu naan j'attaque je connais je gagne. tu vois di def sur boobu di dem. vraiment moom itamit encadrement moo ko permettre loolu wax dëgg yàlla. waaw. jamono jooju daal lamb était à son apogée. non boobu wax dëgg yàlla. lamb dafa neexoon macha allah. c'est-à-dire que avant yooyu di am. sama kër au moins je recevais près de 20 personnes. bu ñu añee pare àndandoo ñu dem ci lamb. c'est-à-dire parmi eux il y avait des ministres et autres là qui sont devenus ensuite ministres. comme le cas des Djibi Ngom et autres là tu vois. ñoom ñëpp ñu naan tasi sama kër lañu naan tasi. simplement dem seetaan lamb. lamb bi Tafa Gueye Eumeu Sène yàqu woon en 2008 El Hadj Ndiaye Rose tëgg waroon ko tëgg te posé wul caution loolu tamit fay la fekk. ah oui. loolu na ngeen ko dundee. ak ñoo ci négociation yi. c'est problème mu kii la woon rek. El Hadj Ndiaye Rose. waaw. problème mu xaalis la woon. waaw. n'avait pas les moyens. pour mën koo joxe ci wàll. foofu rek dañuy fi dem. mais dem tout pour jéem a sauver affaire ba jusqu'au jour. la veille du combat. mais mënu ci woon dara daal. mënu ci woon dara. loolu waaw sinon. combat bu neex la naroon doon boobu. mais dugaloon na caution. dugaloon na caution. c'est-à-dire joxoon na avance mbëri. avance mbëri. waaw ñooñu bu leen koy jox. waaw seen nekk en présence CNG. waaw CNG li muy demandé rek mooy le reliquat des lutteurs ñu déposé ko fa au moins avant combat bi. tu vois. mais yéen jéem ngeen def pour mu delloo xaalis bu mbëri Eumeu Sène lu mu jëloon Tafa Gueye lu mu jëloon delloo ko El Hadj Ndiaye Rose wala loolu seen yoon newu si. waaw su ñu nekk parce que c'était hors CNG. hors CNG. c'était hors CNG. bu doon nag avance ci biir CNG lañ ko joxe woon. waaw. donc boo dee kii da leen jox bu combat amul. ah non kooku moom loolu CNG mën na séddee mais sinon. avance boo joxe fële. ak les rapports ak les avance sur sponsoring également. waaw loolu itam ça ne se fait pas au niveau du CNG. ça ne se fait pas au niveau du CNG. ça ne se fait pas au niveau du CNG. dëgg la. loolu CNG du ci mën dara. mais yéen tamit si sa magistère tout bi ngay nekk vice président CNG fekkee nga ñetti ba ñeenti phénomène yu génn Balla Gaye 2 Modou Lo Eumeu Sène
ñooñu tamit yëngal nañu làmb. ah oui yëngal nañu làmb parce que ils ont du public derrière. Tu vois. Parce que un Modou Lo on n'a jamais sanctionné ci dara moom tamit. Modou bu correct la bu sérieux vraiment ci li muy def. waaw un professionnel lui aussi. voilà yooyu yëpp seen encadrement lay doon. waaw yooyu yëpp seen encadrement la. effectivement ñooy commencé éclore. waaw te mën nañu wax ne ñooñu ñëpp nag. c'est grâce à Gaston que ñu génne leen. ñu génne leen waaw avec ces clap là. ñoo utilisé seen. clap yi ñu doon organisé. alors ci la ñoom Balla Gaye génne ci la ñoom Modou Lo génne ci ñeneen ak ñeneen tu vois. dëgg la mais Modou Lo Baye Mandione verdict boobu. waaw recours boobu Baye Mandione dugaloon. waaw après ngeen ni daaneel Baye Mandione pour kii recours confirmer victoire Modou Lo bi. waaw coow loolu bari woon na de. waaw xam nga ak lu tax ngeen confirmer victoire Modou Lo. làmb ak coow ànd parce waaw. que xam nga CNG. waaw dafa am commission boo xam dafa am règlement de discipline. discipline. ñoom dañuy réunir à part. waaw. am c'est le matériel qu'il faut. divisionner yëpp. réunir def seen rapport ñun daal ko jox CNG confirmé. waaw. alors pour le bureau. waaw. désavouer leen. waaw ñun tamit ay arguments yu gën a wóor yu gën a technique également. pour désapprouver leen. waaw. tu vois. bu ñu ko amul. mais dañuy ànd ak ñoom. boobu bëri woon na coow de biir CNG. amul benn coow amul coow. amul coow. mais ci biti bëri woon na coow de Modou Lo Baye Mandione. waaw toujours moom ci biti moom la ñuy wax ci biti. c'est vrai làmb ak coow ànd. lamb ak coow ànd. c'est vrai c'est vrai mais ay Lac de Guiers 2 daawoon ngeen dagg tamit xaalisam bari coow bari loolu nan ngeen ko nan ngeen ko dundee mu après muy wax CNG loo xam nan ngeen ko dundee woon. waaw li ngay dund mooy. xam nga ci biir CNG. waaw dafa am commission d'organisation. am commission de discipline. am des superviseurs. waaw mbër bu ñu dagg rek. kenn du ko inventé. ca buntu ba superviseur yi ñooy compter le nombre de li ñu accompagnant yi ñu la autorisé. s'il y a un surplus ñoom lañ koy bind. tu vois. mooy indi dagg boobu. waaw ñu convoqué la à 19h. nga ñëw 19h30. waaw ñu daal di ko ñoom tamit daal di bind daal di ko dagg. dëgg. tu vois mooy indi dagg yi rek. mooy indi dagg yi sinon il n'invente jamais dagg mbër boo xam ne nekk ci yow. mais mort dans l'arène mënoon na am si diggante Zoss ak Boy Niang 2 buñ koy dóor ak Boy Niang 2 seen face à face bi après ñu aj fi Boy Niang 2 je pense loolu fii la fekk. Zoss waaw. Zoss Zoss waaw le showman ak Boy Niang 2 après ñu aj fi Boy Niang coow li bari. est-ce que Zoss moo doon waroon bëre boobu. non ñoom ñoo waroon def face à face au niveau de RTS. ah d'accord ok. waaw. moi je me rappelle. après ñu aj fi Boy Niang 2. Boy. waaw parce que dañ jëloon benn coup dóor ko. dóor Zoss. waaw Zoss a failli perdre la vie. est-ce que am na lu ko dóor loo xam ne mën naa perdre la vie. waaw loolu période boobu loolu la ñu fekk loolu après ñu aj Boy Niang 2 loolu est-ce que. waaw même bu juróom coupé sa dóor ko sax. dañ koy aj. ngeen koy aj c'est pas normal. après ngeen ajjiwaat suspension bi. waaw parce que y a eu beaucoup de moom dafa bindoon nag. moom dafa bindoon demande de grâce. ba pare il s'était porté volontaire. waaw nekk un ambassadeur. de non violence. de non violence yooyu nag. chose anti-violence yooyu nañu daal di la ko. waaw daal di ko accordé. daal di ko waaye accordé du nekk ambassadeur. tu vois. ñu mel ne rek un drogué repenti. waaw. di dem nag di wax les méfaits de la drogue xam nga kooku mooy de bien placé. dëgg la voilà un agresseur te bu génn ci loolu. ne agression baaxul. alors là ñu may ko bàyyi ko. mooy indi ñu dindi suspension boobu. bi nga nekkee biir CNG lan moo gënoon mën a yëngal CNG ba yéen ñëpp ngeen mos a peut-être bëgg na da ngeen démissionné amul lu ko mës a yëngal carrément. suñu biir wala. si làmb tout ça mu yëngal CNG biir CNG vraiment bu ngeen xam ne CNG yëngu na dëgg-dëgg. non li mën a yëngal daal mooy. peut-être ku ci ne yaay sant li ngay yëngatu ci sa biir famille. waaw par exemple boo toogee dégg moom pour te dire mos naa toog ci benn rajo bu ñu naan def comme wax sa xalaat. waaw fekk ma jógee aux États-Unis jëloon benn 4x4 nii. waaw mais waa ji xam nga dafa gis xaw ma. waaw ci wax sa xalaat. mu ne c'est vrai waa CNG sàcc nañu. Cheikh Tidiane Ndiaye sax jënd na benn xaama. ci sàcc xaalis bi tu as vu. yooyu xam nga si c'est blessant. c'est blessant. oto boobu pour te dire toog naa presque saison lëmm. mënuma ko yóbbu au stade. ndeysaan. je me faisais conduire par un de mes frères ba amoon benn
Mercedes bool yooyu. waaw damay jël see pour ñu dem lamb. ñemeetuma ko yóbbu. dafa wax ñaaw yooyu biir. te loolu mooy lay gêner sa biir famille. waaw mais pour ñu wax loo tax dana yëngatu bi seen gêne. amoo promoteur yi daawoon ngeen am ñoom problème Luc Nicolaï Petit Mbaye Gaston Mbengue sëñ Modou Niang Pala Mbengue ñoom day yaay Tyson. ñooñu mënoo am problème ak ñoom. waaw parce que charte yi leen régir. waaw dañ koy respecté à la lettre. am na ci ñoo xam ne yàgg nañ ci yàgg boo xam ne xëy na CNG mën na leen tolérer dara. waaw comme par exemple ñu tardé de ba jour ba ñu doog a indi. seen reliquat. wala indi un chèque boo xam ne qui n'est pas certifié. mais day xam ne parce que un Gaston mu ñëw jox CNG chèque. day xam ne da nga naan du la rëcc. du la rëcc du nekk un chèque en bois. tu vois mun nga ko couvrir. bàyyi balaa mu. mais ay chèque en bois daaw na fa am daaw na ko ñu am na ñu ko fa doon présenté. mos nañ ko am une seule fois. mais on l'a géré à l'interne maanaam Alioune Sarr kese. kese kenn yëgu ko kenn yëgu. voilà. loolu mos na am. mos na am une fois. d'accord mais waa même waa bureau bi xamuñu ko. xamuñu ko. maa moom ñoo ko géré. di ko géré ba yëf yi jàll. waaw kenn yëgul voilà. kenn yëgul mais choix des dates moom daa war na poser problème au niveau des dates pour ak attribution des dates clés daa war na am problème au niveau du CNG quand même entre les promoteurs. non je ne vois pas parce que. ñooñu c'est la décision administrative qui s'en charge. boo ñëwee indi sa après nag. dañuy corser affaire yi. dañ ne léegi pour nga jël date. waaw il faut nécessairement nga indi un contrat boo xam ne dafay wane ne date boobu daal ci organisé. voilà bu njëkk nit ñi par fantasy daan jël ay dates sur toute l'année. waaw bu ci sa di ko monnaie. ñoo xam ne daan damay tëgg le premier jël la date bi. amul sax combat. yooyu daan na indi problème à l'époque. waaw mais après. quand on s'en est rendu compte. alors on daal di teg ay règles. ñu teg ay règles. ne balaa ngay jël ci date. foog nécessairement nga def benn contrat te mënuloo jël plus de 2 dates. tant que pare woo bu ñu jëlaat beneen. mais pourquoi ngeen corsé jënd licence promoteur cheral ko manager tout ça pourquoi mënul woon yomb. non bi moo fay jógee nag yokkul woon de. waaw yokkul woon. donc bu promoteur c'était à 300 000. manager je crois à 25 000. prix boobu tu trouves ça normal. mais waroon na ëpp loolu sax. ah oui xool 300 000 pour toute l'année. nga organiser ay combats yoo xam ne da nga naan fay nga 100 millions. waaw. c'est pas 300 000 tuuti na. dëgg la c'est vrai. 300 000 tuuti na mais événement Yékini Balla Gaye 2 bu ne woon nga bëggoo woon Manga 2 Tyson mais événement Yékini Balla Gaye 2 bu 2012 bi. Yékini Balla Gaye 2 événement boobu. waaw bëri woon coow. waaw loolu na ngeen ko dundee biir CNG bëri woon coow. waaw boobu nag maa ko piloté de A à Z parce que Alioune Sarr nekk fi woon. waaw. alors keroog face à face bi mu jëlee c'était à la RTS. à la RTS. dama jëlee parole dama ne lii. dafa dépassé cadre sport. dëgg la parce que bi may ñëw ay char sax laa gis ci centenaire bi. dëgg la mu mel ni couvre-feu voilà. mel ni couvre-feu. côté Malick Sy boobu côté pompier. waa Pikine nag ñooñu. ñu ne côté boobu. mënuñu woon accéder. dëgg la mu mel ni benn bunker bu war def ci loo xam ne. peut-être rek folo. maanaam ce qui est sûr mooy c'est une dernière chance ngi nii. problème bu ci amati c'est fini mais ce combat-là sera annulé. et vous serez suspendu à vie. à vie waaw j'ai été vraiment keroog moom trop. bu amoon dévorement dañu leen doon suspendre à vie. ah mais parce que nag quand même. il faut que la vie continue. la vie continue ñaar mënuñu téye toute une population en haleine. ah kenn mënatul bouger. keroog kenn mënul jaar centenaire ci. dëgg la maa ngi fa woon. ay j'étais là-bas. j'étais là-bas. tu vois il fallait monter. pour mën a dugg accéder ci RTS. mën a ñëw RTS. dëgg la. tey jii yàlla te fa amaatam problème. mais kenn dootu mën a organiser waat lu mel noonu. mais combat bu lu tax ñu teel ko siffler presque 18h bi ñuy jant bi di feeñ sax ñu ko siffler ko la moo waraloon loolu. da ngeen amoon loo leen tiit wala la. dara. saa yu amee kii rek. dafa am yoo xam ni. dañ ko boole ci làmb ca bokku ci. waaw tu vois ay troupe yuy fecc. ay prestations de ceci de cela. des parrains qui doivent avoir des ñoom ñu tëgg leen drapeau. waaw mais pour comme après lumière bi bu jeexee. waaw bañ siffler le grand combat. mais ci amul leneen ci biir. ñu bëri rek. kon waa CNG toogoon nañ si nen di combat boobu. pour man de non un combat reste toujours un combat. waaw man combat bi gën a garaaw ci man. moo doon le premier combat entre Moustapha Gueye ak Tyson. waaw parce que déjà. mu la un grand sëñ de Dakar ñëw ba à la rajo. di ak jéem a apaiser. te parents dina woon naa la bul dem ci lamb et cetera. c'est vrai ñu naan
Cap Vert contre Sine Saloum. waaw yooyu tu vois. pour man boobu gënoon dangereux. tu vois. sa expérience bi nga mujjee vivre si làmb mu bëri woon coow je pensais avec la structure Subatel du boobu. avec structure Subatel combat Modou Lo je pense Bombardier. waaw Subatel bi dugg si. bu dugg si làmb. fekk na boobu ma démissionné. fekk nga démissionné. fekk nga démissionné. kon ba sa grand événement bi nga mujjee vivre si làmb ban la. bon man defe naa ma jógee Bercy. waaw entre Bombardier ak Palla. waaw pratiquement ma ñëwee ci la. si nga arrêté. voilà pratiquement. si nga arrêté après nga tourné le dos à la lutte. waaw carrément parce que man nag. buy dugg dara. damay dem jusqu'au fond. mais bu ma tourné le dos moom. di nga ñëwaat. ci làmb de. nekk président CNG wala briguer beneen poste. ñaanu ma ko yàlla. ñaanal koo xam ne depuis 8 ans mi ngi jógee ci milieu bi. taxawul ci buntu làmb. bu la óolee woowaatoon. bu la óolee woowaatoon. dama waxoon rek xam nga li gën a bon ci àddina. mooy wàcc di ko lekkat. waaw. waxet. kooku ma ñaanu ma yàlla di dund di ko def ci àddina. te képp koy def rek xam nga ne xëy na dafa nekk sa deret. waaw mais loolu moom. naa nettali benn cas. benn anecdote bu ñu naan Winston Churchill. nekkoon premier ministre bu Royaume-Uni. nee na dafa mos di dem à la radio télévision. BBC pour benn interview mu war a jaar en direct. mu jël taxi mu yóbbu ko BBC. mu ñëw ba ci buntu ba. moo chauffeur taxi bi ne ko dama bëgg nga xaar ma. j'en ai pour 40 minutes pour nga delloo ma. chauffeur bi ne ko il n'en est pas question. parce que dama war a dem rapidement sama kër seetaani le premier ministre Winston Churchill war a jàll à la radio tout de suite. alors xamul woon ne que premier ministre bi lay waxal. waaw le premier ministre est tellement content. ba yëkkati mais mënu woon xalaat ne un chauffeur de taxi dana arrêté liggéeyam. waaw rien que pour dem di ko suivre. yëkkati 20 livres di ko may. chauffeur bi jëlu pare ne ko noonu léegi dinaa toog xaar la. mu ne ko ah bon mu ne ko oui mais mu ne ko doon seetaanee ci le premier ministre. mu ne ko kii ay au diable. alors pour te dire que mu ne kon ba xaalis bi ci saa si. tax na waa ji trahir sa propre conscience. parce qu'il avait l'intention d'aller suivre le premier ministre. pour te dire mu ne kooku. pour te dire rek ne ñoo xam ne ni. lu yomb na leen fëkk daal. mais kooku amoon na idée. intention dem seetaan le premier ministre déglu ko. mais bañ ko joxee xaalis rek. jaxase na xelam. waaw mu changement nekk. tu vois mais soo jël demati. alors noonu la. que nit ku baax. mënul dugg wax dara pare. ci génnaat def leneen. loolu daal ñaanu ma ko yàlla. ñaanoo ko boo ko déggee ci man. xam ne nekkatul man wala boog. dof naa wala nekkatul sama xel. loolu ñaanu ma ko yàlla wax dëgg yàlla. am nga sa compagnon yow nekkandoo woon CNG ñu génn àdduna ku mel ni Armand Ndiaye loolu nangu ko des moments difficiles. voilà ñooñu ba léegi itam saa yu may ñaanal samay néew ba samay mbokk. nañ ci bokk. ndeysaan parce que seen famille la woon wax dëgg yàlla. ñu daan demante. Armand ku baax. te seen jërëjëf fi nekk bu jógee fa bu suul dégg. ñu ne jiw ak jiw am nañ xam ne yàlla amul. waaw dëgg yàlla. lu xew ñëppay demante. macha allah. kenn mësul déplacé sa morom. boo amee ci ay idées la ñuy discuter. boo d'accord ci benn décision bu ñu jëlul da ngay argumenté. voilà. manager yi amoon nga si ay xarit. ci manager yi. waaw manager yi ñoom Basirou Babou amoon nga si ay xarit ay affinité. waaw non affinité peut-être parce que man mosul dama sant yàlla. amul ci kenn ko mos na am problème ak moom. dëgg la. voilà. Basirou Babou. ak ndeysaan le manager de Manga. Manga waaw sama voisin ndeysaan. waaw ñooñu wax dëgg yàlla daan nañu waxtaan. waaw c'est vrai. am naa ñoom Yëri Jaxate. waaw Yëri moom. fa Yëri chaque jour sama kër. ndeysaan. ndeysaan waaw muy gaañ. chaque jour sama kër. le manager de Baboy Iba manager bi Baboy bi gaañu. Iba Mbaye non. ba damay fàtte tur bi damay fàtte le manager de Baboy pa sama paa bi rek ndeysaan yàlla na ko yàlla xare àjjana. ñoom Yëri Jaxate. waaw ndeysaan. amoon na keneen ku yore waalo. waalo daan jaay ay sous-vêtements nekkoon xaritu. Ahmed Diène. Ahmed Diène waaw. dëgg la wax dëgg yàlla am ci kenn xamul saa pour xarma yàlla. wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. te tamit enseignement yi ma ci gën a jàng. waaw.
mooy surtout am na benn combat bu tubaab bu door bëri wala benn champion bon je vais taire son nom. tubaab bu door daan ko jëli bu leer nañ. waaw. alors ci guddi gi vers 22h. ma tase moom. ma ne ko vraiment mënoon nga dem noppalu ji parce que fu mu ne guddi na mu ne non je vais aller voir mon manager parce que damay def recours. parce que nee nañ ma daanu moom moo njëkk a daan man ko non. c'est pas la peine. kii daan na la ñëpp gis nañ ne daan na la jëli bu leer nañ. mu ne ah bon ma ne ko ah oui. mu ne comme il a ne tey si kon danaa denc sama recours. comme yow yaa may atte suba te nga ne ma daan nañ ma. kon jarul suba yi may def. wallaay wallaay loolu la dafa ma marqué souvent j'ai eu des remords. ndeysaan ndeysaan mu téye recours. ndeysaan depuis loolu mënatoo fexe moom wax ni te mbër ci dara. c'est vrai. deuxième bi. combat la woon Forman moo doon bëre. amoon altercation arbitre ba doon arbitré combat bi. waaw ñu daal di ko dóor. alors je suis dans l'enceinte je suis dans tout le ça parce que yooyu mosuma gis ci àddina. un arbitre doit être un éducateur. Forman dóor arbitre bi. ah Forman dóor arbitre bi. non contraire bi la. arbitre bi dóor Forman. voilà. oh là là. arbitre bi dóor Forman. alors je suis dans tous les états ma gis journaliste yi daw si ñëw ne ma qu'est-ce qu'il a en cours. ce qui suit va être réprimandé sévèrement. des sanctions sévères seront prises à son encontre. parce que lii commence à développer. ba pare ci loolu. ci guddi gi ne sax je me rappelle Pathé Dieye Fall woo ma. ne ma bu nangoo ti nit di mer journée di tëkk micro. ngay wax parce que tu étais dans tous les états. ku la gis nga doon wax xam ne da ngaa mer. ba promettre des sanctions exemplaires à dem loolu bu ko defee ci depuis loolu boo amaatee problème ci biir enceinte bi. waaw si ñëwee. dama leen wax ne nous avons une commission d'organisation. une commission de supervision. les ans un rapport dès lundi. alors on va examiner tout ça. et à ce moment-là le CNG prendra les décisions qui s'imposent. regretté woo li sa passage CNG. regretté woo amoo si ay regret. non je n'ai pas eu de regret. non. daal ma fa regretté ko dëgg yàlla. et puis je garde très bon rapport ak ña fa nekkoon ñëpp. waaw macha allah. d'accord lan ngay tàggatoo président. xanaa gërëm la sant la rek parce que lii yow yaa ko mën a am ci man wax dëgg yàlla. jërëjëf c'est que depuis 8 ans. beaucoup de journalistes m'ont couru après. pour mën a xam sax pourquoi j'avais démissionné. te amuñu ko. xëy na yow xëy na sa professionnalisme wala ko may. sa ak sa yar. ak sa teggin wax dëgg yàlla. jërëjëf si journal bi nga xam ngay bind kenn du si gis nga bind lu dérape wala bind lu ñaaw wala wax lu ñaaw. te loolu tax mën a am courage. nangu accordé la lii. d'autant que comme je reprends l'avion d'ici après demain incha allah. alors ma dellusiwaatee. Sénégal danañu amaat beneen jotaay incha allah. incha allah booy visiter arène nationale nañu ànd je pense. waaw bu mu ne ma ñëw incha allah dinaa woo Bira. waaw wax ko ne ko kañ la may jàppale. mën na visiter l'arène nationale. pour xam nu mu mel. parce que ci ay télé rek laa koy gisee xam nu mu mel. bi nga yëgee ne Alioune Sarr reconduire nañ ko lu mu la def. reconduire. waaw. pardon est-ce qu'il n'était pas prêt à partir ci buñ ko wëñee reconduire. ah oui. loolu la. dafa déposé woon démission. ah non ça je saurais dire parce que je surveillais tout je surveillais tout. xam nga moom benn vieux ne sax c'était le manager de maa ko Sey Diop. waaw. daf ñu wax naan làmb. yëfu def la ku wér rek génn. loolu génn. alors à chaque fois que ma jaaroon kër Alioune Sarr ay tabaski ko di ko tooñ. dama ne ko docteur yow wéragoo ba tey. yow comme bàyyi ko yow wéragoo ba tey. naan ma ñaanal ma. alors loolu mais. noo gis je pense Bira Sène moom sa poulain noo gisee réunion. Bira nañ naan seen fête bon travail en fait lu xamu na li ci nekk yëpp. waaw parce que moo fi nekk. mais Bira. normalement Bira dafa xam ne fii de Bira c'est un homme du sérail et puis il est issu des mouvements associatifs. bu dul sax làmb kese rek. dafa xam ne noonu la xamee football. xam tu vois. alors dara war ko fa mën a jaaxal. dara war ko mën a jaaxal bu ñu ko toppee normalement. yëf yi war na mën a dox. et puis c'est un gosse sympathique vraiment. sympathique président jërëjëf. waaw jërëjëf yow tamit. kontaan naa trop. waaw ñoo ko bokk kontaan naa trop. waaw kontaan naa trop li nga ma defal nii. parce que tey lii ñu bëri bëgg nañ ko mënuñu ko am. waaw tout à fait. waaw maa ngi la koy sante bu baax a baax. am naa sama boy boo xam ne moom moo gis dara ma mere xam. dina la mere mais dinaa ko defal. parce que moom moom caché foo mënti nekk. donc président foo nekk. waaw ma ne ko maa ngi FM foo nekk maa ngi Canada foo nekk. xanaa bu ñëwee Sénégal man ko yow au bu ñëwee Sénégal non dinaa ko defal def naa lii ba pare. delluwaat. waaw dama la jox lu ma mu téye. non après di ngeen waxtaan bu dàq bi xam naa loolu dina ñëw fii ngeen waxtaan. non sa booy la sa booy la dëgg la xam naa lu ngay fi ngay waxee waaw mais dinaa ko jëndal limonade
dinaa ko jëndal limonade. voilà mais président jërëjëf la tàggatoo. waaw xanaa comme ni ma wax rek gërëm la sant la. merci di la ñaan itam yàlla gën la jàppale. amiin amiin may la nag wér. amiin amiin ba nga itam ubbi sa site bu mag wax dëgg yàlla parce que mérité nañ ko ci def ci naam ji yëpp. parce que normalement yow fa nga doon nekk sax. waaw war a mën a taxaw financé la. nga leen di jàppale ñoom itam daal ubbi sa site bu mag boo xam ni. parce que lépp lu ñu war a def ci naam war a bind ko wala wax ko ci. war nga ko mën a def ci yar ci tegg nag yëpp. dëgg la te yëpp danañ ko suivre. dëgg la waaw yal na yàlla jàppale ba nga ubbi loolu yëpp. amiin amiin bu ubbee sa télévision rek ma ñëw fa ñëw benn interview bu mag incha allah jërëjëf président. waa mbokk internet Iba Kane TV tey lii laa leen andiloon gan bi moom yaakaar naa di ngeen ko consommer sans danger si week-end bi maa ngi leen di sant di leen gërëm ñu leen di jox rendez-vous prochainement si beneen autorité làmb bi nga xam ne di diriger na la lutte sénégalaise président jërëjëf. yàlla na yàlla guddal sa fan. yàlla na yàlla guddal sa fan jërëjëf.